maa ngi leen di nuyu mbokki Sénégal ak mbokki bitim réew man seen doomu ndey pasteur Ahmed Fall bokk ci njabootu Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ ñuy wéy nang ci waxtaan ak jàngale bi nga xam ne tàmbali nañ ko ma seq ko ak samay naataango mu jëm ci téere bu sell bi ci biibal bi nga xam ne sunu boroom ci yiwam ak yërmandeem baaxee nañu ko ba ñu jot ci téere bu sell bi nga xam ne sunu boroom jox nañu ko ñun ay jaamam ngir jàngal ñu boppam won ñu boppam won ñu itam sunu bopp jàngal ñu lu bari loo xam ne jëm na ci àddina sunu diggante ak moom jàngal ñu won ñu la nga xam ne mooy yoonu mucc ak yoonu texe rawatina nag mu wax ñu ci jëmm ju sell jooju di Yeesu Christ tey jii nag dañuy wëy di jàng ci injil nga xam ne injil ñeenti ponk ba nga xam ne Matthieu moom lañ ko jagleel ba ñu jagleel Marc ba ñu jagleel Luc ak ba ñu jagleel Yowaana injil nag la ca ëpp solo mooy la nga xam ne Yeesu Christ dund na ko ci sunu biir la nga xam ne wax na ko la nga xam ne jàngale na ko la nga xam ne jëf na ko loolu lépp sunu borom baaxee ñu ko yeggee ñu ko ngir ñu xam solo jëmm jooju di Yeesu Christ ak la nga xam ne njariñ la bu jóge ci moom jëm ci ñun tey jii nag dañuy jàng ci injil pàcc ba nga xam ne dafa jëm ci bés bi mujj ba mu ànd ak ay taalibeem ak atte ba nga xam ne atte nañ ko ndaxte Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ ca njalbeen ga dafa waxoon nag ay taalibeem yëgal leen lépp la nga xam ne dana dal ci kawam ca njalbeen ga mu ne leen am na jamono joo xam ne dana ñëw nit ñi danañ ma wër danañ ma sosal danañ ma jàpp danañ ma atte danañ ma faat ñetteelu fan bi dana dekki ba mu leen ko waxee kenn ci taalibeem yi di Pierre yëkkati na woon làmmiñam ne ko ndokk lu mel noonu du la dal mukk mu ne Pierre sori ma ndaxte lii ngay wax du ci sa coobare saytaane moo la ko sol ndaxte man Yeesu Christ na nga xam ne moom lay tëjee mission bi mooy ñu daaj ma ca bant ba ma jël sama dund gu sell gi joxe ko ndaxte loolu mooy ubbi buntu mucc ak buntu texe dafa am nag loo xam ne mooy daje bi mujj ba mu def ak fukk ak ñaari taalibe ya nga xam ne moom moo leen tànnoon ba ñu defee daje googu mu am lekk goo xam ne bokk nañ ko reer lekk ko mu nekkoon ci bés ba nga xam ne bani Israël dañ ko daan màggal muy bésu mucc ga bésu mucc ga nag mooy bés ba nga xam ne sunu boroom nee na Musaa tey jii ci guddi danaa leen goreel ñu koy wax bésu mucc ga ñu koy wax itam bésu jéggi ga mooy guddi goog nga xam ne yónnee na malaaka ba nga xam ne moo dugg ci biir Misira ñëw faat fa képp koo xam ne taaw nga woon bu góor muy nit muy mala ba loolu amee Firawna woo Musaa woo Aarona ne leen ngalla génn leen biir Misira gaaw gaaw mu goreel bani Israël
bés boobu nag sunu boroom dafa waxoon Musaa ne ko da ngeen di rey ab gàtt jël deret ja raatale ko ci lento kër yi mu doon màndarga gi nga xam ne bu ko malaaka bi gisee dana jéggi kër googu dee du fa dugg wante képp koo xam ne defuloo ko képp koo xam ne topploo loolu ma digaale dee dana dugg ci kër googu te malaaka bi dana faat la nga xam ne moo fay taaw bu góor muy nit muy mala bés boobu nag bani Israël daan ko màggal bés bu nekk bu ñëwee ñuy fàttaliku guddi gi nga xam ne ci la ñu muccee guddi gi nga xam ne ci la leen sunu boroom gorelee loolu nag mi ngi ci injil ñuy jàng ci xaaj ba ñu jagleel Mark ci saar 14 ci aaya 12 ba 15 ñu am rek luñ ci tibb mu ne bés bu jëkk ca màggal ga ñuy wax màggalu mburu ma amul lawiir taalibe yi Yeesu laaj ko ne ko sang bi foo bëgg ñu defaral la reeru bésu mucc gi mu ne leen dem leen ci dëkku sàngam boo leen fa duggee da ngeen gis ak góor gu yenu njàq lu def ndox dina taseeg yéen ngeen topp ko kër gi mu dugg leen fa te ngeen ne borom kër gi kilifa gi nee na am na néeg bu nekk ci kaw bi nga xam ne fa la war a màggalee bisum mucc gi nee na boo leen ko waxee loolu dana leen woon kër ga dana leen woon néeg ba ñu dugg fa ngir am fa reer ba nga xam ne moom la ñuy màggalee bésu mucc ga ba loolu amee nag taalibe yi defee ko ni ko Yeesu Christ waxee ñu ñëw ci dëkk ba daje góor goo xam ne dafa yenu woon ab jàq bu amoon ndox loolu nag doon loo xam ne daanuñu ko faral di gis ndaxte jigéen moo daan root ñu topp waaja dugg ca kër ga wax ak borom kër ga ne ko kat sunu kilifa Yeesu Christ moo ñu yabal fii nee na fii ci sa kër ca néeg ba nekk ca kaw fa la ñuy màggalee bésu mucc ga mu jox leen néeg bi Yeesu Christ ñëw fa ak ay taalibeem ba loolu amee nag mu waxtaan ak ay taalibeem loolu lépp ngi ci injil ba mu waxtaanee ak ay taalibeem la mu leen wax mooy yéen kat ci seen biir ka nga xam ne moo may war mi ngi ci ka may war mi ngi ci seen biir la mu ci teg mooy mu jël li nga xam ne mooy mburuma mu dagg ko jox leen ko ne leen jël leen lii sama yaram la gannaaw loolu mu jël kaas sant yàlla jox leen ko ñoom ñépp ñu naan ci mu ne leen lii mooy sama deret ji fas kóllëre gi te tuural ngir ñu bari ca dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax dootuma lekk ci mburu mi dootuma naan ci kaas bi ba bés ba may dellu si waat ci nguuru yàlla noonu ñu tàmbali di way di sant sunu boroom am na ci yeneen pàcc ci injiil ñu ñuy wax ne dafa jël ab ser takk ndigam sukk ci kanamu ay taalibeem raxasal leen ñoom ñépp seeni tànk te moonte de moo doon seen sang moo doon seen kilifa moo doon seen njiit te loolu mu bokkoon ci jëf yi nga xam ne moo doon màndargaal di firnde ni nga xamee ne Yeesu Christ wàccee na ko boppam suufeel na ko boppam mu ne leen nag lii ma leen defal dama leen di jàngal ngir ngeen roy ci man ba loolu amee ñu dem ca tool ba bañ naan Getsemane
bañ fa duggee ca la noon yee ñëw ànd ak waaja nga xam ne moo doon Yuda te moom moo ko war ñu ñëw jàpp ko bañ ko jàppee sunu borom di ñu wax ne ñépp ñi nga xam ne dañu àndoon ak moom rawatina ay taalibeem dañu daw bàyyi ko moom képp mu jàkkaarloog noon yi ndaxte loolu la sunu borom bëggoon ndaxte ba ñu tollee foofu Yeesu Christ rek moo amoon sañ-sañ bi amoon kàttan gi amoon martaba bi moom rek moo matoon ngir nag yenu yen boobu nga xam ne moom la ko sunu borom tegoon te yen boobu mooy yen bi nga xam ne moo ñu ubbil buntu mucc ak buntu texe moo nag jël ko ñu yóbbu ko ci kanamu magu bani Israël ñu tàmbali di ko atte di ko laaj boo leen jàngee ci téere bu sell bi ci bible bi da ngeen gis lépp la nga xam ne coono la mu daj ko ci guddi ga ba ci ëllëg sa ci guddi ga ba ci ëllëg sa coono ga mu daj dóor yañ ko dóor toroxal bañ ko toroxal ak weddi ba nga xam ne ay taalibeem weddi nañ ko ba mu nekk moom képp ñaawal yañ ko ñaawal sos yañ ko sosal lu bon lañ ko wax loolu lépp sunu borom mi ngi ñu koy nettali fii ci téereem bu sell bi lu waral loolu mbokk yi ngir dëggal la nga xam ne borom bi nasoon na ko ak Yeesu Christ ndaxte waxoon nañu ca njalbeen ga laata sax Yeesu Christ di jëmmal boppam di wàcc ci biir àddina nekkat danañ ko toroxal danañ ko sosal danañ ko acté ci lu dul dëgg wante loolu lépp nag ñun ñoo taxoon ñun la ko doon defal sunu boroom nañu acté ba nga xam ne waroon na dal sunu kaw yar ba nga xam ne waroon na dal sunu kaw dal na ci kawam la nga xam ne moo doon sunuy bàkkaar yenu na ko la gën a yéeme nag mooy acté ba ndaxte ci tawreet sunu boroom dafa waxoon Musaa ne ko bu leen àtte nit mukk guddi bu leen àtte nit mukk guddi bani Israël dañ leen aaye woon ñu àtte nit guddi beneen ba ca tegu woon mooy sunu boroom da leen waxoon ne boo leeni àtte nit na ngeen ko may fa mu waxee mën a tontu la ngeen koy laaj te layal boppam loolu sunu boroom da ko tegoon muy yoon woo xam ne ca la ñuy àttee nit loolu lépp nag ñu bañal ko wante Yeesu Christ sunu boroom a ngi ñuy wax ne soxlawu ko woon ndaxte lu mel noonu daloon ci kawam bett ko bu ñu jàngee ci téere bu sell bi ci injiil dañuy wax ne dañ doon indi sax ay nit ñoo xam ne dañ ko doon sosal wante lañ doon wax méngoowul bu kii waxee lii kële wax lële lañ doon wax teg ko ci kawam méngoowul woon beneen ba ca tegu mooy bañ ko indee ci kilifa gi nga xam ne moo doon Pilaat te nga xam ne dafa bokkoon ci waa Rom te moo jiite woon diiwaan boobu da leen déglu ko dellu si ci bani Israël ne leen kat waa ji ngeen ma indil jëmm ji ngeen ma indil amul dara loo xam ne gis naa ko ci moom lu jar ma koy teg daan kii amul dara lu mu def ñu ne ko kat teg ko daan ndaxte loolu la ñu bëgg ñu jàng ci téere bu sell bi ci bible bi ci injil sunu borom di ñu wax ne Pilaat moomu dafa dem ba nga xam ne sax dana leen man de am naa ci sama kaso bi benn saay-saay bu bon boo xam ne def na lu bon ci seen biir teg na leen coono waa léegi ma bàyyi leen jëmm ji te ma faat waa jooju ñu ne ko déedéet jëmm jooju nga xam ne saay-saay la te def nañu lu bon ba nga jàpp ko kooku la ñu bëgg nga bàyyi ko wante Yeesu Christ mi moom la ñu bëgg nga faat ko laaj bi nag mooy lu waraloon
mbir mi tolloo leen foofu waa bani Israël kàngamu Israël lu waroon mbir mi tolloo leen foofu lu waraloon mu jaraleen loolu yooyu yëpp sunu borom mi ngi ñu koy wax fii ci téereem bu sell mi sunu borom mi ngi ñuy wax ne yooyu yëpp dafa am te bettul Yeesu Christ ndaxte lu ñu tënkoon la jëm yàgg na lu ñu tënkoon la te ci loolu la sunu borom jaar ngir def sarax sa nga xam ne kenn du ko tollamti sarax sa nga xam ne benn yoon rek sarax sa nga xam ne jëmm ju sell rek moo ko mënoon def jëmm ju mat joxe yaramam tuur deretam ngir ñun ñu mën ñu àtte ne ñu jub mbokk yi loolu lépp mi ngi ci téere bu sell bi ci kàddu sunu borom ci bible bi moo tax ñu leen ni soññ di leen ñaax ngir ngeen jàng téere bu sell bi di bible bi di leen sant di leen gërëm di wax ne kat danañ wéy ci waxtaan wi ci benn ponk biñ ko tënk mooy mbind mu sell mi jërëjëf.